asalaamaaleykum mbokk yi ñi nga am mbégte dalal leen ci seen xibaaru météo te ko tàmbalee nag ak xibaaru yëngu-yëngu géej gànnaax gu kawe buy weesu 3 mètre ak genn wàll ci kotuk Sénégal bi rawatina nag diggante Ndar jàpp Ndakaaru waaye tamit Petite Côte ba boori Côte Sud gànnaax googee nag dana kawe lool mbokk yi dana tàmbali ajuma 20 ci weeru mars bu midi jotee dana fi des nag ba ci altine fan bu njëkk ci weeru avril bu 6 heures ci ngoon jotee ñu ñaan nag mbokk nappkat yi ak ñiy faral di dem géej bàyyi xel xibaar gu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen jumtukaay bu loolu weesoo ñu jàll ci jéeri ji gis nga ne asamaan si dana ami niir yooyu nag dina fi desandi diggante tey ci guddi jàpp ëllëg ci suba ba tax na sax suñu nataalu tey ci guddi jàpp ëllëg ci suba dana ñu wan niir yoo xam ne dana fës bu baax ci réew mi asamaan si nag dana gën a leeree ci boori bëj Saalum jàpp boori penku température yi nag dana wéy di dal dana sedd ba léegi guddi gi jàpp bërset bi ci diggante bëj gànnaar ak sow maanaam diggante Ndakaaru Thiès jàpp Louga ak boori Ndar fukki degré ak juróom-ñaar ba fukki degré ak juróom-ñeent dañuy séntu ci côte Sénégal bile diggante Ndakaaru ak boori Ndar waaye bu ñëwee ba ci biir dëkk bi température yi dana tàmbalee di yéeg ñaar fukki degré ak benn ba ñaar fukki degré ak juróom la ñuy séntu ci diggu réew mi waaye ca boori bëj gànnaar ak penku ak tamit ca boori Casamance diggante Ziguinchor Sédhiou ak boori Kolda température yi gën a kawe mbokk yi ñu ngi koy séntu ci diggante Tambacounda ak boori Kédougou toll ci ñaar fukki degré ak juróom-ñaar ba ñaar fukki degré ak juróom-ñett ëllëg mbokk yi ci alxames bi asamaan si dana wéy di ami niir ci diggante bëj gànnaar diggu réew mi jëm ba boori sow asamaan su leer nag la ñuy séntu ci boori bëj Saalum ba tax na sax foofee la température yi di gën a kawe fanweeri degré ak juróom-ñeent ba ñeent fukki degré jàpp sax ñeent fukki degré ak ñaar la ñuy séntu diggante Casamance waaye tamit ci Sénégal oriental bi maanaam Kédougou jàpp boori Tambacounda waaye tamit ca Kaffrine ak boori Bakel foofee la tàngaay bi di wéy di fësee li ko waral nag mooy ngelaw li nga xam ne mooy jógee diggante Mauritanie ak Mali wàllu yaan dugg ci dëkk bi diggu dëkk bi jàpp boori bëj gànnaar température yi dana xaw a dal fanweeri degré juróom benn ba juróom ñaar la ñuy séntu ca Diourbel Fatick Kaolack waaye tamit ca boori Linguère température yu gën a dal la ñuy séntu nag ci côte Sénégal bi rawatina Ndakaaru jëm bu boori Ndar ci capitalu Sénégal ñaar fukki degré ak ñett lay doon ci dayooy température fanweeri degré ci diggante Thiès ak boori Ndar mbokk yi ci tënk ñu fàttali leen gànnax gu kawe lool sax la ñuy xaarandi diggante ajjuma bii di ñëw muy gannaaw ëllëg bu midi jotee jëm nag ba altine fan bu njëkk ci weeru avril bu 6 heures ci guddi jotee ñu ñaan nag mbokk yi nappkat yi ñu bàyyi xel xibaar gu ñu mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay bu loolu weesoo nag tàngaay bi dana tàmbali waat ci biir dëkk bi rawatina diggante bëj Saalum jàpp boori penku température yi dana toll ci ñeent fukki degré ak lu teg ci gox yooyu le li mel ni Dakar nag foofee daanaka dana diggu doomu ci Ndakaaru guddi gi sax dana sedd diggante Ndakaaru Thiès Louga jëm ba boori Ndar lii moo doon xibaari mbokk yi jox leen dig daje ba ëllëg ci leen xibaaru météo jërë ngeen jëf